¿Yo? Bebé, ve al agua. Ve al agua, ojalá, hermano. ¿Vas a seguir lo que mal la? Sigue lo que mal, yo voy. ¿Lala? ¿Lala, lo que va? ¿Cana, andéle mi? ¿Andéle? ¿Lo muré? No, que toma de mundo a un hombre que no es exigente. Me la gente ve a un hombre que dele de un beck. ¿Perdón? ¿Nani? ¿Nela la? Mamá, un beck. ¿Jumo? ¿Nela la? ¿Nela la? ¿Nela? ¿Nela? ¿Mamá, un beck? Sí, sí, que Jumo. Yo, y puta, me gusta, me lo voy a dar a dos magos. A chaque fois, yo, nena, gay fara. Te amo, por fuerza, me gay fara. Da fenomala. ¿Nela, mamá, un beck? Je ne sais pas si tu es un homme. Dimbalé ma lol benen yoon bu la défé dara nga ñëw ba ci man nga wax mako bu boba dina xol lan lay def qu'est-ce qui se passe oh dara yu tout va bien ouais ouais ça va attends dara qu'est-ce qu'il y a Ndela ak Dior ñoo doon histoire. Après Dior na ma Ndela moko mbé. Mais Ndela yow, qu'est-ce qui se passe avec toi? Mais Ndela, quand mo la jox autorisation ba yëkël sa loxo ci kaw nit ci kër gi fi? Ah! Décidément yow so jugé ci li légui rek dal ci lé. Ibu, bayil may wax ak sama jabar ngay intervenir gis nga ci état bi ngi ko metti et puis bu ñu wax ci ak man ni hein on est d'accord baxna yalla mo ngi ñaan ciow li am sama kër gi ak ay bi yalla fay jam jam ji fi amul yalla delu ci waté sax ci barke la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi Eh oui. Comment l'on a défini? Comment l'on a mis mon tour? Qui est venu à la maison? Eh oui, c'est mon gars qui est venu à la maison. Il a fait la maison. Je suis venu à la maison. Bim may wax lim la dalon lila dalon nonu may yeureum la trop wax deug yalla dafa metti sa bu juré dom rek mu dé ndaysan dafa metti dé soti nak mu dal la ñaar yo soti ak Sénégal fi nga xamné yoy bu la dalé dina da nga ay gaf wala lo jur mu dé
ak sa xol mo tuti kon jor xol be reey ta mo xam teranga kokuma boko xolal rek xamne du kuy jur rek muy de sa morom sa kilifa la te ni ngay waxe ak ndela dara neexuma ci ndax ki sa magla est ce yaag may deg yo xam nga lan la dofo xam nga bu baax may kan dama na la na mujjé tay nga may jëndal dara diko def ñaar ndax sa ki su tolo non kon buma andi la ci sa dara soxla mo yow nak ma xamal lu bari gis nga sumay wax nga ni ma dag di nga xam man may kan Sofia, Sofia ngay laaj. Wa. Bu sa jëkkër ñëwé nga laaj koko. Lu da nga né yacc rek. Yew li lay doora gi ñëw. Ndela, ay ndela wañi sa galat ñu jëm la. Ndela, ndela jaaxal nga ma. Ndela, chaîne bi ma nak yow ñoo fi nek. Jor xolé ci sa bagage bi xam teggo ko fa. Ndela nekata yow da su maranga, da ngay matti bi euf. Yow wé. Yow ya sax sama chaîne. Yow kon ki day matti di euf. Yeah.
Mm-hmm.